Elena jam gannaaw ba toge ab dir mom deguñu ko mom capitaine Touré tay ji gennatina ci benenu anama modi ki nga xamanteni modi Ousmane Diagne le genn ngir diko yonne ab lettre bataxal ba nak lam ci binde modi ni ay pensées manam xel muy jëm ci yow agite ay ñaan ci yow sama xarit agite sama rak Ousmane Diagne diko ñaanal nako yalla assister ci épreuve yi nga xamanteni ci la nek di ci patali mom Ousmane Diagne ñi nga ko teye gannaaw ba nga xamanteni doon nañ wax ak roumandat ci lu jëm ci yene kay bi nga xamanteni l'observe moy l'observateur am ño xamanteni ñi ko doon falsifier di ci def yenen yu nga xamanteni boku tek la nga xamanteni mom la yene kay bi doon bind naka non nak mom capitaine Touré boole na ci natal ba nga xamanteni ki di Ousmane Diagne mi ngi ko amana ci le 10 janvier 2015 ci gannaaw ba nga xamanteni dalal na len ci grand théâtre ci sen dalal gogé ñu len doon joxé sen lidiasay master 2 ci droit des affaires mom ki nga xamanteni modi Ousmane Diagne ci la ko ki nga xamanteni modi le capitaine Touré diko ñaanal jam aku tawfiq agite assistance ci li nga xamanteni modi épreuve yi nga xamanteni ci la nek.